ok mi ngi noonu kon nag xanaa rek bala ñuy tàgguwaat rek ci ñu jeexale ko émission bi mooy yan kàddu ngay daal di lancer nag xale yi nga xam te ne nii wala bokk ñi ngi yenn mag ñi di jël gaal gi di jaar ci géej gi ngir dem tukki ji tekki réew mi métti xaw ma daal nit ñi bëgg a am te am jafe lan yan message nga leen lancer ñoom ñi jaar ci géej gi ak yoonu suuf si. waaw message bi laaj fi ma sàmba de mooy xaa ñu bàyyi ko rek te xam ne jël nañu phénomène bu bon wa maa xalaqtul jinn wal insa illaa liya'buduun waaye amul fenn fu yàlla dama bind te doomu aadama pour ñu jaay seen bakkan ci alal ci alal yàlla nee na ma dagana liggéey nag ci yéen ngir ngeen mën ko sàmmee seen ngor mën koo jaamoo yàlla waaye du jégée ne da nga ci jaay sa bakkan ku ci jaay sa bakkan da sëñ Bass Abdou Khadre waxoon rek ku ci jaay sa bakkan ku naafequl war a xam ne ak xaru la waaw ndax lépp lu mënti rek ci lislaam dafa loo xaaral ba am ci loolu. waaye sëñ bi jàpp na réew mi nag daa métti fi nekk nii. waaw lu métti yàlla mi ngi fi yàlla mi ngi fi yàlla risqu maa inda llaah war saw jaamu yàlla wa maa fi daabbatin fil ardi illaa alaa rizquhaa yàlla mi la bind xam nga yàlla dafa bind doomu aadama wute ko ñaari biir ni ko biir bàmmeel bi la fay dem yaa ko fay yóbbu yaa koy liggéey mais sa biir bàyyi ko man léegi nag dañoo jël biir bàmmeel bàyyi ko yàlla jël suñu biir la téye ko suñu bopp moo tax coono bi am. lan ngay dénk état bi foofu pour ndaw yi nga xam te ni ñi ngi fëx di génn réew mi ñoom itamit état bi am nañ ci nag part de responsabilité. waaw état li mu leen dénk mooy nit ku nekk ab sàmm nga te li nga sàmm na nga ko jëfal ëllëg suñu kanam suñu borom la commencé président ba ci conseil maire bi kenn ku nekk na nga xalaat da nga wéet suñu borom kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan yàlla lépp la sàkk dafa def ay trace ku jiite lii la moo la war la nga jiite nag boo ci deful la war boo léegi nga daje suñu borom rek mu def la ko neex. ate kon état baa ngoog mi ngi noonu kon nag message yooyu la sëñ Mbaye Sall jëriñ doon lancé rek lancé na ko ci ndaw ñi waaye tamit nag lancé waat ko ci état bi nga xam te ne nii ñoom tamit ñoo yor réew mi te war a taxaw kon ndaw ñi man it li ma ci yokkaat rek mooy nga xam te ne nii dañuy romb nag ci àll bi di dem waaye ay ndandu fay ngay gis yoo xam te ne nii mu naat loolu nag ma yaakaar ne état bi tamit buñ ci defoon ay jéego rek daal dem defar fa ay dagg fa ay tool yu mag a mag yaakaar naa ne nii tout tànk yi di tukkee dem ay Espagne ak yooyu di nekk ci tool ya buñ gisoon fii ay tool yu ñu bay yaakaar naa journée nangam sax xëy na xanaa dinañ war a góorgóorlu toog fii ci réew mi liggéey loolu dina gën a tamit indi xëy ndaw ñi yaakaar naa. waaw dana ko indi ndax man mii am naa projet boo xam ne mbay la ndax man Saalum laa juddoo fa laa yaroo dund naa ñaar fukki at ak ñaar yoo xam ne mosuma tukki fenn fu du màggal Touba te ñett fan laa fay def bay ak jàng nañ ma doon dama ci am expérience mais fond bi ma war a bayee moo ma të te man nag toowul ma tàllal loxo kenn man yàlla rek laay tàllal loxo kenn ku ma fekk si nag noonu waaye loolu gis nga sëñ Bamba àll bi ñu ko tëjoon convaincre xale yi financé leen léegi ñu yëpp toog Sénégal tax ma wax loolu dama ànd ak sëriñ Makhtar Gueye imam bi may tudd léegi nii ak ñoom Biram Thiam doon dem nag fële ca boori Morola am benn pose premier pierre bi lañ teg foofu benn juma ak daara àndoon ceeg suñu xarit muy Abdoulahi Magna ñu koy jaar baax a baax nga xam ne nag ñoom moom moo ñu yóbboon foofu ñu ko doon couvrir ñu romb nag ci yoon bi ay maanaam àll bi ni mu toll daal ma ne ñoom imam bi état bi ko xooloon nii yaakaar na ñoom waruñu ci woon def ay tool yoo xam te ne nii lépp li nga xam te ne nii ñu koy dundee fii dinañ ko mën a bay ci biir réew mi dundee ko fi ba pare jaay ci di ci jariñu boobaa xale est-ce que duñu am liggéey boo xam ne nii duñu tala sax génn dem ci tubaab yi di màngaani tubaab yi ñooy ñëw fii du si liggéey ngir yóbbu xam nga loolu sëñ Massamba man président laa ci dut baaraam ndax doonte sama waay la sa waaye naa ko dut baaraam gis nga nit mu nekk da nga ko jox borom ministre bi yor wàllu mbay mi dafa war a dem ci àll ba fekk baykat bu mag boo xam ne kii xam na mbay mu jël ko même bu mënul ne mu doon conseil ci ministre la culture ministre bi yor mbay mi ndeysaan dëgg la de ndax da ngay gis dëgguma la foofu sax li nga wax dafa nekk dëgg mooy état bi tamit loolu war nañ ci bàyyi xel trop du état bi kese kilifa yi nga xam te ne nii suñu borom def nañu jiite te am daraja am ay xéewal am ay mbiru liggéeykaay war nañ xool baax a baax ñi ñu koy teg seen loxo parce que da ngay gis ko xam te ne nii day ubbi benn mën naa ne télé jël Massamba bi nga xam te ne nii moom xamul lu dul toog di jaay banaana mbaa muy jaay xaal nga jël ko bu ko dénk télé bi ne ko yaa yor télé bi ndax lan sa wëllëre la wala boog moo la doon jàppale ci politique bi ba tax nga dénk ko foofu loolu du dox bàyyi Serigne Mbaye Sall jëriñ mi nga xam te ne nii moom télé rek mooy liggéeyam moom mu nekk ca ginnaaw lu mu ne Massamba ñu def ko Massamba teg ci tànkam su ko defee télé ba day daal di mujj dellu ginnaaw état bi kon foofu tamit war nañ xool ñu mel ni yéen yor ay hectares yoo xam te ne nii war nañ cee liggéey muy ay projet war cee jël ay ndaw ñu taxawu leen jàppale leen financement su ko defee xale yi nekkee seen wet kenn du ci génn fenn di màngaani naan yaa ngi tukki kon nag ñu koy jaajëfal baax a baax Serigne Mbaye Sall jëwriñ moom tamit ñu ko doon dalal si seen émission fàccal waaye rek lépp rek di
njëriñu askan wi moo waral nag ñu daal ci lalloon nag ci yóbbante bi nga xam te ne yóbbante na ko askan wi waaye tamit nag ci état bi ñenn tamit ci kilifa yi su ko defee rek ñu bàyyi ci xel yàlla may ñu dégg ak topp seen émission Fajtal ak Massamba Baye Fall ñaanu nag Serigne Baye Sall jëriñ Serigne Baye Sall xanaa bàyyi la nga daal di tàggoo kon nag ci seen émission Fajtal. waaw lii ngay def yow yaa ngi liggéey suñu borom dañ lay bàyyi suñu borom ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne baax sama Massamba Baye Fall mi ngay dàkkal sa bopp yàlla na Cheikh Fall doole taxaw te buñ la ko ñaanee am na ndax Cheikh Ibra Fall gis nañ ko ñetti yoon mu am lu mu njëkk a teg ko ci ñun suñ loxo mu wàllu xasida xam nga mas naa la ci junj sax waaw li def jotaay kon buñ la ñaan sëñ Massamba sëñ maam Cheikh Ibra Fall dan la dal kon waa site bi yëpp na site bi doon ay site doon ay télé yàlla na doole taxaw sàmm la aan làq la fa yàqee ko li nga bëgg yaa ko xam yow njaboot geeg ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu acca jërëjëf kon mi ngi noonu mbokk yeeg soppe ñu doon topp ci seen bi di BNTV Sénégal cant ak ngërëm ñeelati leen rek ñu leen di bàyyiwaat kon rek incha allah di leen joxaat daje ci beneen émission Fajtal ci BNTV Sénégal jërë ngeen jëf